dañu sentu ci yow ngay wax deug presse bu meuna doon waye aw fen wu reuy jog na ci groupe de presse dem ci kilifa gu mak muy wa l'observateur fenal kilifa changé ay waxam la nga xamanteni bi mom la wax ak lañ ko waxal du ben ba kilifa ga weddi wax ni musta yekati ay kaddu wax ci lu jëm ci gestion khalifa sall ne def na ci ay erreur lolou ku ko wax waxu deug ta ñako wax du ñenn ñu dut l'observateur nangu na ñak ngeen fété état waye dem di fenal ab kilifa mom la kenn dut nangu ci réew mi te dañ leena sentu la ngeen jang éthique déontologie lañ leen xamal moy informer juste et vrai mais waru leena taxaw di désinformer nit ñi di fenal.